ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides kilifteefu Serigne Thierno Diop chef de village su Touba Kelel Diop waa daayiratu Silatu Rahim Kelel Diop ca kanam diaspora bi ñu fekk baax Kelel Diop di leen yëgal bésub màggal cant ak ñaan bu ñu fas yéene defal seen maam seen Serigne seen soppe maam Amadou Makhourédia Diop ngir fàttaliku ndigal la ko Serigne Touba joxoon ba tax mu gàddaay ñëw sanc Touba Kelel Diop ren nag mooy première édition bi jàpp nañu ko alxames ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier 2023 ci Touba Kelel Diop bis boobu nag ñu ngi ko dara jaale Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim premier xalif Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul ak Serigne Cheikh Gaye Nayde yàlla leen sa borom dolli ay ngërëm ak leer ñu di ci tàllal loxo Serigne daara yi daaray kaamil yi kuréelu ahlu xasida yi lépp lu ñu ci man ñu def ko ngir yàlla te yéen yool ba maam Amadou Makhourédia Diop ñu di ko yëgal buntu kër yi njabootu Serigne Touba gi buntu kër yi seexi Serigne Touba yi kilifay diine yi ak kilifay aada yi bokk yi jiital ca nag Serigne Dame Diop xalifa maam Amadou Makhourédia Diop ñu satoo ca maam Amadou Makhourédia Diop góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew mboolem tund wa ñu ngi soññi nag mboolem waa Kelel Diop ñu teel a waajal bis ba bu dëkk ba mu set wecc ñu yaatal gan ña teeru leen teral leen ba ñu màggal ci jàmm delluwaat ci jàmm di màggaluk maam Amadou Makhourédia Diop te Touba Kelel Diop alxames ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru janvier xëy jàng alquranul karim xasida istighfar ak salatu ala nabi 14 heures nag dañuy bernde takkusaan ga waxtaan ci diine soññent ci bokk dalal gan ña guddi ga nag dañuy fanaanee jàng xasida ci ay kuréel njàngum rajas ak sikkar Serigne Khadim Gueye bu Touba ak ñam baaxoo àndal ñooy àggale guddi ga ba ñu noddu fajar ñu sant soññee ñaan yëbeeku ñu ngi koy yëgal bokki Touba ak Mbacké bokki Nayde Mbacké bokki Kelel Dieng bokki Kelel Pël bokki Njumeen bokki Luumeen bokki Cumpu Jaw bokki Makka bokki Cumpu Saar bokki Xamnaan bokki Kobel bokki Firdawsi bokki Daru Salaam bokki Tingiti bokki Daru Sall Taïf Diop Touba Belel bokki Njaañ bokki Belel 2 Congeen bokki Nayde Gueye bokki Balo Fall waa Tawfeex jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi Ahmadou Makhourédia am na ay cër ci diine ak dunya lu baax da koo ñor takkoon na ndombay tànk am na ay pal da rëppatal fase di soqi ay bal bëggoon a sàmm seeni aada ak ngor moo tax ñu daa xare di samp ay bër gannaaw ba nag la tuub di sàkku aw yiw jaayante ak Seex Bamba dal di xëy raw gàddaay cosaan ya dal di sañ ci kellal tey saa di xob murit bu mësta gantal daa samp daara boole jàngaleeg bay di jaamu yàlla na ko sa borom fay doomam ya ak satam ya am nañuy ndam ngir diine ngor taalibe kenn du leen jam yàlla na ko yàlla dolli leer ak njéggal lu mébatoon na ko njaboot ga sottal ku dem ca bis ba gudd fan amug wér te bari wërsëg yàlla aar ko ciy lor la qualité fait la différence